très bien. teel ma ko nii rek maa ngi ñëw dégg nga. da ngay jël waaw baax. yéen yow looy teg di la ak ku tuut te Ablaye Male looy teg ak moom bi. non Ablaye waxul dara de. waay. xanaa li du tama dong. foo jëlee tama ji. ci biir néeg bi. yow sa dukkure yow sa bongo bi nga yoroon ñu wax tey nga indi bu ndaw bi yow bii jàppoo si temps bii doo si mën a jàpp temps doo ko rythme. xanaa da nga demoon ci génnal mu génnal la ni la dukkure fu mu dem dafa dem ngir yàlla doo may jàmm tuuti. ma ne u ñëw yow moom Ablaye. Ablaye la ak aw man. paa bii yor tama jee. ma ne u ñëw. dama lay wuyu. ak kanam bu yàq yi. dama lay wuyu. mënu ma ko arrêté. dama ci mën dara. yóbbu na tawa bi sax dugg na moo yóbbu tawa bi. kan moo yóbbu tama ji. ban tama la ñu yóbbu. cause. lu ma ci mën dégg naa ba sonn. arrêté naa ba sonn. My vie, c'est ça, c'est les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Ware boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Masalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. El Hadji Chérif Mohamed Aïdara macha allah dafa xarañ lool ci wàllu médecine traditionnelle daw leen ca gaaw. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. El Hadji Chérif Mohamed Aïdara di médecin traditionnel di yëngu ci fajum cosaan ak aada maanaam lu jëm ci mbiri médecine traditionnelle El Hadji Chérif Mohamed Aïdara askan wi ràññee nañu ko lool ngir xarañam ci fajum cosaan ak aada mën lool wàllu bët maa la ko wax képp ku am bët buy xasan bët yu café bët yuy jooy mbaa nga am cataracte mbaa début glaucome dawal seeti El Hadji Chérif Mohamed Aïdara daf koy faj lu xeetoog ndoxum siti yaram buy xasan boo wokkee mu naaj maa la ko wax degré feebaru ndoxum siti fu mu mënti toll rek El Hadji Chérif Mohamed Aïdara daf koy faj yow mi am faiblesse sexuelle maanaam éjaculation précoce nga xamante ne booy sëy da ngay gaaw a yegg El Hadji Chérif Mohamed Aïdara daf lay faj ba nga dellu fa nga nekkoon yow mi bëgg yokk sa kàttanub sëy dawal seeti El Hadji Chérif Mohamed Aïdara ñi am jafe-jafe ci wàllu hémorroïde moo xam muy externe wala interne ñi hémorroïde sonal maanaam dem bay nat ci deret biir buy seere biir buy metti loolu lépp El Hadji Chérif Mohamed Aïdara daf koy faj day faj nerf sciatique prostate infection ak yeneen yu ni mel mboolem jàngoro buub seen bopp ràpp jaaxal leen te ticc ne du wér boo demee seeti Chérif El Hadji Mohamed Aïdara daf la koy saafaral ci lu amul benn werante mbokk yi adresse baa nga Parcelles Assainies unité 10 en face église bi bésub alxamis yi nag El Hadji Chérif Mohamed Aïdara ci si bi xotaan lay nekk mbokk yi bu ngeen ci bëggee am ay leeral mbaa ngeen bëgg jokkoo ak Chérif da ngeen di woote ci 77 796 68 68 wala ngeen jokkoo ak Chérif El Hadji Mohamed Aïdara ci 76 461 68 68 El Hadji Chérif Mohamed Aïdara macha allah dafa xarañ lool ci wàllu médecine traditionnelle daw leen ca gaaw.
bonsoir mama teranga Sénégal wuje du ko yàq takku su du ko yàq wuje du ko yàq waaw chez les colocs chez les colocs chez les colocs colocs chez les colocs chez les colocs chez les colocs chez les colocs colocs chez les colocs. xam naa ne may def damay jël ay notes yu simple yoo xam doon yóbbu fenn ma jël notes yu gën a dis teew waaw très bien. teel ma ko nii rek maa ngi ñëw dégg nga. da ngay jël waaw baax na dama ci daa rafet sax. du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñii Marle baax de. yéen yow looy teg di la ak ko toog fene kala Ablaye Male looy teg ak moom di non Ablaye waxul dara de. yow ma gis na nga naan nii di moo bi di dem xëy nga ne ma waxul dara xam naa leen Eleme lan moo xew laaj xam naa la ku liggéey ay ansam yow billaahi am na loo leen di teg waaye ñaar ñi ñoom nii rek laa nar a dundee ak ñoom parce que ñii daal naa muñee yàlla rek xam ne yàlla mën a tooñ su ma këli borom ansi naa foo yeewoo moom yëg gamer yekk nga torop barka yonante fa forme moo dagg yéen a ragaloon ni ñëwaat. waaw. yéen daal yéenay ànd dem yéenay ànd ñëw. oui. bi baax na waaw xaaral ma xool ko. du ko de. mos nga gis marmite buy togg boppam. marmite buy togg déedéet. tubéy buy sol boppam. waaw. mos nga gis. tubéy buy sol boppam ba tey déedéet mënul nekk. tama bi day tëgg boppam. barki yàlla. tëgg boppam. foo dégg ki tama buy tëgg boppam foo ma sa gis. tëgg boppam. loolu lu mu mën nekkee. billahi day tëgg boppam. da nga ko ñam. essayal. waay. la. gis nga. li mu mën nekkee. xanaa li du tama dong. foo jëlee tama ji. ci biir nekk bi. lii est-ce que xaaral li mu mën a nekkee tama boo def benn tànk mu yëgle. du war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër gi du mais ma li ma xool. dukkure du waay. waay. yow yaa tama gi rax na de. billaay. waaw. jàppal li ma xool. bii su tama ji foo ko jëlee. kii ci biir. tama ju dëgg boppam moom fan la am. waaw mu ngi nii. lii est-ce que nekkul tamakat yi loolu la ñuy utiliser. dëgg benn note mu jox la téeméeri note. moom kay xam naa ne suñu tànn biir bi dafa nar a neex rek. kii kay bu la neexee teg ko ci tànn biir bi jarul répété. waaw.
jàppal bi tindi nga pëdën tinga tindi nga pëdën tinga tindi nga pëdën tindi nga bu ko tëggee xol tëggee ko xel tindi nga pëdën tinga tindi nga pëdën tinga ñëwal tindi nga pëdën tindi nga yaa fa jàngal tindi nga pëdën yow da ngaa teel a dégg programme bi moom tëgg na boppam ba pare jàppaatal pini nga pëdën bi nga fi nga bàyyi tane wala teme fan nga toog teme neex na de Ablaye aw la ma waxal ñëwal. Ablaye kaay. Kenn. ma ne u ñëw yow moom Ablaye. Ablaye la wax. ñëwal. Ablaye la wax. aw. yow paa bii yor kama jee. ma ne u ñëw. dama lay wuyu kanam bu yàq yi dama lay wuyu fi kenn bàyyi kenn. man ma ne ngeen ñëw. ma ne ngeen ñëw. lu tax ñu may njëkk a woo. ñëwal fii si man. dama yàlla dëgg woo dama wuyu. ba fii kenn bàyyi kenn yéen ñëpp ñëw leen. surtout yow mi yor tama ji paa bi yor tama ji aw. yéen ñëpp ñëw leen. kii doon yow la njëkk a woo. ñoo ñu ànd benn yoon rek. yow la njëkk a woo nga bëgg nu boole leen na. doon ñoo ñu ànd ñoo doon teggandoo kay. ñëw leen fi. taxaw tama tame laa wax tame ñëwal. kii moo ko nag tamit. boo xaat. ci man ci ma dugg nii bari. waaw. ma ne boo xaat tama ji. kawal. boo xaat ba neewoo boo. bokk na. maa nga dëkk suus ga mën a waree mool sama. may laaj sama neexal man lingeer la ma. waaw. maa nga dëkk suus ga man la waree mool samba may laaj sama neexal man lingeer la. maa nga dëkk suus. na dikk. mais maa nga dëkk suus ga man la waree mool samba. man la waree mool samba may laaj sama neexal man lingeer la. maa ngi si géej gi maa ngi si jéeri géej samba sama seedi man lingeer la. du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne embong samba mboom moca paccu embong samba mboom àdduna day bu dee lu jug nga jàmbat sa bopp day métti nga jàmbat rek
fun la fekk ngay jàmbat rek adduna de bu nekkee lépp nga bëgg a jàmbat di nga dem ba mujj boo jàmbatee kenn du la faalal de sa bopp buy metti nga bëgg ko kalaame tànk buy metti nga bëgg ko kalaame di nga dem ba boo waxee ñëpp dañ naan da ngay jàmbat rek da ngay jàmbat rek. parce que dañuy wax ne dangaa bay wax avancement mooy bette gis nga dëkk bi léegi nit ñi tànk monté wuñu au plafond duñu pare waxuma la faale waaye nit ñi dañoo tay ci yow waaye yow kii moo ñeme dëgg yow kii nekkoon niveau 1 ñuy wax mu dem sauté niveau 2 dem niveau 3 yow sa dukkure yow sa bongo bi nga yoroon ñuy wax tey nga indi bu ndaw bi yow bii jàppoo si temps bii doo si mën a jàpp temps dee ko rythme xanaa da nga demoon ci génnal mu génnal la ni la dukkure fu mu dem dafa dem ngir yàlla doo may jàmm tuuti sonal nga ma fatt nga ma fu ma tourné gis la damay gént sa di la gént li baa jàmm la lan laa la def maanaam man mënumaa toog ci quartier bi fépp fu ma génn foo nga fël lan la ba jàmm mais dinaa fël parce que man dama jaaxle parce que yow da ngay def loo xam ne mënoo ko ngay dugg ci loo mënut di wax loo mënut di jëf loo mënut te nag li ma ci metti mooy xoolal paccara forox rek nga mën léegi yaay ministre chargé de la pour xool nit ñi ba xam Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxe original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile d'outil tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. di jëf loo mënu te nag li ma ci metti mooy xoolal paccara forox rek nga mën léegi yaay ministre chargé de la pour xool nit ñi ba xam mën nañ wala mënun waa di contrôler diagnostiquer di def le man yow du ma la bàyyi fenn dama lay teg sok rek xoolal yow gisal maak yow ba xoolal ba ca buntu baa mel waaw baax na dina leer waaw dina leer léegi comme lii la nee nga dangaa dëgër waaw te dangaa dëgër fit te yow paccal forox rek ngay def kanjaaw keew moom ngay def jërëjëf léegi xoolal jëlal lii jàppoo si temps kii boo su fekkee jëlal nga jàpp temps lii keroog li ma la si jàppoon nga am amul nga am doxul woon doxul tamit nga bëgg bii laa bëgg doxul dina bi dox jàppal temps waa ci leen day ci mbetteel la ngay jógee ci man de ay ci jàppal temps lu may def rek mën naa ko tey nga dee de waaw yow tey nga dee yow tey rek laa lay rey waaw baax na
acca si mi say daal ñëw acca man kay man bu ma wax dara yow yow kay tegal rek ma wax dara ma summi sax sama daal yi da ngay dem jàppata dégg nga Mbacco géejo géej mbambulaan géej ga ma roote woon géej mbambulaan taari tama géejo géej mbambulaan géej ga ma roote woon géej mbambulaan taari ana lay lay waaw man la ma rek li ñu njëkk a woo lii nag lii laay wax lii lan la lii ku tëgg du ñun de ana tama ji dama ban wax ngay moom la moom mi la waaw yow kan moo tëgg ci yéen ñaar ku tëgg du man de kii moo tëgg yow yaa dëgg nga naa may kii ay jël tamal waaye ma fonto bu la ma fontooree boy yéen a ngi fonto man du ma seen morom laa la kan moo tëgg ci yéen ñaar moom ak kii doo ko wax kan moo tëgg kii moo ana tama ji kii yow doo ko wax kan tama bi Doucouré moo ko yóbbu Doucouré ñoom ñoo doon tëgg fii di déedéet ba mbaa daal Doucouré ban Doucouré lan la fi wut yóbbu la tama bi sax Doucouré moo yóbbu tama kan moo yóbbu tama ji ban tama la ñu yóbbu moo dawal moom dafa dawal tama da ngeen dëgg daal sama jabar ba pare mu dem jox Doucouré mu yóbbu tama ji waaw ñoo tëgg ba mu daanu ñu dem Sénégal Doucouré tax muy yóbbu tama ji Doucouré moo ñëw fii di wax ay waxu damay tëgg ak damay nangam ma ne ko bul dëgg Doucouré dëgg ba pare mu daanu am Doucouré jël tama ngeen jox ko tama ji mu yóbbu moom moo ko yóbbu moom moo daw dawam ngeen bàyyi ko mu yóbbu léegi sama jabar du jóg sama jabar nii laa koy bàyyi waaw léegi nañ ko kii rek ñu jàppale ko mu jug ma loolu dafa naa moo gën de mu def booy man du ma seen morom laa la booy gis nga trop c'est trop nag laa leen di expliquer léegi kan moo yëkkat sama jabar Doucouré moo ñëw fii tëgg bi feer après mu jékki-jékki rek mu daan waaye li sama yoon daa di loolu dama ko mën a arrêté moom ma jël mënu ma ko arrêté dama ci mën dara dama ci mën dara mënul arrêté das mbax ramina naas kis bra puus ran ku na naas dama ci mën dara koos lu ma ci mën dégg naa ba sonn arrêté naa ba sonn nee naa tas mbax ba sonn arrêté wul tama ji moom mënul daaneel mbaa rey ma maa xalaat da ngeen a dëgër fit nooy suuf di nga xam ba xam mën naa wala mënuma suuf baagaañoo ah ñii Khady lan Khady lan la temps kan ban temps ban la de temps kan waaye bàyyi ma man damay jóg ana dugg Doucouré ma booy dama booy da dimbali leen bu ngeen demee ma dee de lan la temps ban waaye Doucouré lu mu la def waaw lan mooy temps Khady waaw temps xalaat ni ñu wax luy temps waaw temps lan temps
ay may ñu waay. laay Doucouré mu ngi dema tama bi de. dama jël ko dama. xadi lan la yow. mu dem jël ko dem jëli kii bi. yéen a yéen may fi ma dee. li loolu. xoolal wuyu ñu nag. yéen a may def loolu. waa léegi wax ñu fi ñu yow. fan. fii ma sa kër. déedéet. ah. kër Gons. Gons la. yéen ma yóbbu kër Gons. waaw yóbbu ñu la kër Gons. yow kër Gons moo ngi tàq nga naan ay yóbbu ma kër Gons. problème bu ngande yow. kër Gons xanaa da ngaa dof. déedéet. moo yow. kër Gons problème bu dul problème dëmm mu ngi fa. bu ñu fa ñëw mu ngi indi waat problème. da ngeen maa bëgg non. yéen ñaar ay dëmb ngeen moo tax da ngeen may yóbbu. waaw léegi kër ñu yóbbu la sa kër boobu. demuma foofu kër Gons laa jëm. waaw. xam nga la bu ñu fontoo de. waaw léegi jugal ñu dem. fan jugal ñu dem kër Gons. xalaat ay maire yoo xam lu nekk la ñu. nànk rek day metti de. bul taamu nag. bul taamu de ñun ñu am ay 100 000 suñu daanu bi rek daf ñu indi problème. da ngeen di yàq de. waaw ok da ngeen di yàq de defal nànk de defal nànk de. 1 2 3 nga jug. waaw jugal ñu dem. jugal jàpp naa ko. waaw demal. jële portable yow jël daal di. waaw jugal ba pare ma jël daal di. à 3 ñu dem. fi nga jàpp baaxul yow. waaw léegi. jugal yow waaw doo jóg. fi nga jàpp baaxul de. léegi xoolal 1 2 3 rek nga def effort. 1 2 3 effort. xadi defal effort nag. waaye mel ni keccax ni 1 2 3. xalaat yamu leen. jël daal di. yaay Gonzales courtier bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njasatu ay sonn ci waxu taw ay ñu sonn ñu indi fi ba pare nga wax ay waxu taw ay non waa yow teel nii da ngay bëgg a dugg ak génn rek moo ngi nii jëlal fu nekk nga dugg fa lu nekk nga laal bàyyi ko rek. soos bu nekk mu laal bàyyi ko rek. jëlal moo ngi noonu ay lii lan la boy ay wala li nga gis la waaye da ngay mën a taf lu rek yu bëri ay affaire chaque jour doo jàpp am taalibe di mel di du fu nekk nga dugg fa lu nekk nga laal boy la wax nga naan boy yow kon baax xoolal tey amuñu temps boobu kii dañ koo fekk fi mu ne nii ci mbedd mi mu tëdd moom donc xaw ma daa xaw ma noonu xale yi ngi nii boy damay damay la sa nga wax buy yow sa nga wax kii nga may li noppal ma doon ay kii fu ñu koy yóbbu léegi fan lañ koy yóbbu nga bëgg di nekk di dugg ak a génn moo ngi nii nag di wër rek lu nekk nga dugg ci yow fu mu toll yow yaa amul kenn amul yow yaa am ñaari wujju yu bañante ba pare bokk même lan yow kese yaa ko mu ja yow kese yaa ko mu sa am te comme da ngay sob rek dama moo ngi noonu yàlla boy waaye may ñu nga naan booy ñu may du temps ngay laajte temps ngi noonu boy da dof la rek boy rek ma bëgg a rey lu boy billaay boy mag yéen ci kër gi dina leen wàccee boy ñu wàcce la yow tamit waaw barki yàlla mag wàcce ñu lan la mu ngi nii temps gis nga temps rek lay wax kenn xamul ban temps la boobu ay dimbali ma ay yow waxuma loolu bu ñëw fi di nga am temps sonal nit ñi bëgg loolu fi wutew temps yow man nga bëgg créer le problème temps li ñu ko wax la mën a temps ay yow temps loo ko wax mën a la temps xam naa foofu ba mu doonee booy waaye may ñu waay ñun ñoo sonn ci dugg ak génn bi ñun ñoo sonn ci loolu ñun am na lu koy fëgg ay am na kuy fëgg mooy lan am na kuy fëgg waaye dinañ leen xool ñu ñoo xool la yaa dama tijji buntu dama tijji kan moo tijji dama leen tijji waaye bu ñu koy tijji yàlla na teeñu kii sax dañ ko war a yee booy dem nañ erreur waaye ba erreur lañ def baat bu yeewoo baay moo xam laa la wax ni ñoom ñu nekk si ay takk suuf lu nekk ñu dugg si da ngeen doon takk suuf rek bii moom jug na ca kaw yawoon du nijaay jàppa joole nijaay jàppa joole seele kolok dëkkandoo yi seele kolok dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq takku suuf du ko yàq wujje du ko yàq waaw lay ngi bëgg temps rek am nga temps da ngaa bëgg temps tàcc kii nii moo la ëpp temps foofu bàyyi ko rek bu fekkee da ngay dem temps yow contre temps ngay dem kii temps waaw kay kii la ëpp temps foofu Gonzales moom yaa ngi may perturbé Gonzales yaa ngi may perturbé lu xewaat boy caaf xam na boy lan la Gonzales boy ana xadi
mu ngi ci néeg bi. booy tukkal leen ma xaalis yi tax. waaw dañoo sonn suñu néeg bi duñ ko bëgg récupérer. booy tey lii. yow mi gore nga sa jikko de taaru na yaa tax ma xam xarit mooy best friend xam nga ni naw naa. kon daa ngi affaire de kii. kër gi man damaa war a toxu sax. kër gi man damaa war a toxu. toxu yow nga la ngay gis. man sonn naa ci kër gi man mooy pare ñuy toxu. jugal day wax. waaw jugal na ma ñibbo. fi ngay toog waaw jugal fi ngay toog ci biir kër gi ngay toog. jugal jëli temps. ñibbi waaw ñibbi waaw jugal. yow lay tax. temps daal. taratata gën gi jag gën gi jag. xale dañ lay bàyyi fii de. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman, teranga